بيان مولد النبي المجتبى صلى عليه الله ما هب الصبا وحملت آمنة الزهرية طوبى لها بأكرم البرية في رجب الفرض بدار وهب والدها وقيل بل في الشعب وكان مولد النبي الهادي صلى الله عليه خالق العباد عام قدوم الفيل للأقوام بإثر 50 من الأيام. nañu am foofu yaakaar na dars bi du mën a wees foofu tey. nee na bunt bi da ciy wax lu jëm ci wàllu gane jamonok sangu mbindeef yi, leerub mbindeef yi, sekkareb mbindeef yi, sangub sang yi, ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. waaw tax mu ne bayaanu mawlidi nabi yi li mooy leeral judduk yonant bi sallallahu alayhi wa sallam almujtabaaka di ku ñu tànn. salla yàlla dool xéewal alayhi ci moom allahu yàlla maa habba fi ak upp na assabaa ngelawul sabaa, ngelaw liy jóge wetuk ndeyjoor nga xam ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci la ko yàlla dimbalee ne surtout bis sabaa wa uhlikat aadum bi dabuur, ngelawul dabuur ci la yàlla argewoon waa aat. nee na bu dee ngelawul sabaa nag ci la ko yàlla dimbalee mooy xandaq bi ko yéefar yi songandoo ci ngelawul sabaa la yàlla yabar rek muy daaneel ci ni yéefar yi ak seen xayma yi ak tànt buñ def rek ngelaw li daaneel ko ba munuñ faa amuk dal bañ mujj dem ñibbi. sabaa mi lay wax ne fii ak mi ngi upp rek fii ak mi ngi daw yàlla di yokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal. te loolu nag du dakk xeetu waxin yu mel nii ni ma la ko waxee foo ko gis rek xamal ne biir lañ ci jublu laa maxdu taqyid, jubluwuñ ci ak tënk waaye dañoo jublu wax na sax dàkk rek. nee na loolu lay leeral ci buntu bi daal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko waxee woon way juram mooy Abdullahi, way juram mu jigéen nag mooy Aminatu bintu Wahb. dégg nga Wahb moomu di doomi Abdu Manaaf, Abdu Manaaf di doomi Zuhrata di doomi Kilaab moomu foofu lay dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kilaab ibnu Murra, waaw foofu lay dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boo ko jaaree ci Abdullahi. mu Aminatu daal ci Kilaab moom lay dajee ak Abdullahi mi way juru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aminatu mi gannaaw bi nga xamee ne Abdullahi mucc na ci ray googu comme noonu ñu ko waxe woon nga xam moom lañ naroon a rendi far ñu jot ko ca gëléem yooya, ci la baayam wax nag ne kii daal nañ ko daal di teela nag muy Abdul Muttalib teel koo sampal kër. ci la daal di dem ba ci Wuhayb ibnu Abdi Manaaf mi nga xam ne mooy bàyyi taxu Amina ne ko sama doom ji di Abdullahi dama bëgg nga may ko sa doomi mbokk mii di Wahb muy Amina. daane ko man nag nga may ma sa doom muy Uhayb. nga xam ne Abdul Muttalib foofa dafa jël doomi muy Haalatu laa bëgg a wax, Haalatu bintu Uhayb dañuy wax Uhaybu bil hamza di wax Wuhaybu bil waawi. dégg nga xam ne Abdul Muttalib bim ñëwee ci Wuhaybu ibnu Abdi Manaaf mi nga xam ne mooy mbokkum Wahb ibnu Abdi Manaaf, Wahb mi bàyyi Amina dafa ngoro ci moom doomam muy Haalatu bintu Uhayb nga xam ne mooy yaay Hamzatu bintu Abdul Muttalib. daal di ngoro ci moom itam doomi mbokkam te muy Aminatu bintu Wahb, waaye nag mi ngi ko doon ngorol doomam. waaw xam nga li ma bëgg a wax nga xam ne Wuhaybu dafa may Abdullahi doomi boppam, déedéet Wuhaybu dafa may Abdul Muttalib doomi boppam ba Abdul Muttalib am ci Hamza
may Abdullahi doomi mbokkam muy Aminatu bintu Wahb mu am ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy li gën a wér. am na ñu ne déedéet Wahb ci boppam muy baayam moo ko doon maye waaye li gën a wér mooy lii ñu la wax moom la Ibnu Hajar al Asqalaani tànn moo di ne Wahb moo ko may Abdullahi dégg nga waa tax mu ne wa xamalat toll na fenn Aminatu Zuhriya Amina mi nga xam ne ci banu Zuhrata la bokk ndax ni ma ko waxee woon léegi moom mooy doomi Wahb Wahb doomi Abdul Manaaf doomi Zuhrata doomi Kilaab kon ci banu Zuhrata la bokk loo tax mu ne Zuhriya Tuubaa texe lahaa ñel na ko ku texe la ndax ku am xéewal la ndax mooy waajuru sangu mbindeef yi te mooy sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll fenn bi akramil bariya ci gën jaa tedd mbindeef yi am na nusxa yu def bi akmalil bariya muy ci ki gën a mat ci mbindeef yi yooyu yëpp itam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dajale moo gën a tedd ci mbindeef yi moo gën a mat ci mbindeef yi Aminatu mi yaayam toll na ko fenn fii rajabil fardi ci weeru rajab nee na Aminatu mi ngi ko toll fenn ci weeru rajab dégg nga xam ne kon mooy tolloog ak ganeem jamono di nekk ca weeru gàmmu ka bi daari Wahb ci kërug Wahb waalidi mi waajuram nee na mi ngi ko tolle fenn ci kër Wahb mi waajuram moom Amina waalidi kay waajuram wa qiila waxeef na bal li am kay fi cheikh bi mi ngi ci cheikh bu Abi Talib am nañu ne déedéet ci cheikh bu Abi Talib la ko tolle fenn dégg nga xur wa nga xamee ne muy aw xur woo xam ne Abu Talib moo ko moomoon foofu la ko tolle fenn am nañu wax loolu dégg nga ala kulli xaal daal leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tuxoo ci Abdullahi ñëw ci Amina ci weeru rajab loolu mooy li gën a wér am na ay wuute nag waaye loolu mooy li gën a wér loolu mooy zarfu zaman bi zarfu makaan bi nag wuute da cee am ba tey ñeneen ñi ne ci kër Wahb bu waajuram moom Amina am na ñu ne déedéet ci cheikh bu Abi Talib muy xur woowu Abu Talib moomoon wa kaana nekkoon na mawlidu nabi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alhaadi kay aji gindee sallaa ndoolu xéewal alayhi ci moom xaaliqul ibaadi aji bind jaam ñi te mooy yàlla aama qudumil fiili atum dikkug ñayya lil aqwaami ca nit ña bi isri xamsiina ci ginnaaw juróom fukk min al ayaami ci fan ya nee na juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ginnaaw ak tollam fenn mi ngi nekk ci weeru rajab tàmbalik toll fenn ga kon gane jamono ko kon mi ngi tolloog ci at ma nga xamee ne Abraha laanahu llah ñëwoon na ne day bëgg a toj kaaba gi yàlla delloo ko mu torox te perte ba xew-xew boobu daal ba mu jàllee bañ teg te juróom fukki fan ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono loolu la jubloo wax nii léegi nag xam naa kon qissa boobu mooy qissatul fiil moom la ñuy indi rek nga xam ne daanaka dañuy doy sëkk ab darsa tey loo tax bi may jàng bayit yi ma yem ci foofu bi isri xamsiina min al ayyaam qissatul fiil nim demee mooy yaman day dëkk bu yàgg yaman di dëkk bu yàgg boo xam ne ñu bari moomoon nañ ko ay arab yi nag ñoo ko moom ñoo cay cosaan wala boog yàgg nañ fa lool waaye nag dafa toll ab jamono mbooloo ci xabasha ci njiital buur ba fa nekkoon jamono yooya daal dem rek songu yaman songu waa yaman duma arab yañ fa fekkoon ba yilif dëkk ba ndax boobu noonu lañ daa def képp ku am kàttan da ngay jékki rek songu benn dëkk boo ko jekkoo daal di yilif dëkk ba boole ko ci sag moomeel léegi nag waa Éthiopie muy waa xabasha noonu lañ def yaman daal dem ba jekk ko nga xam ne am nañ fa ay at dégg nga am nañ fa ay at yoo xamee ne ñoom waa xaba ay juróom-ñaar fukki at yooyu nga xam ne ñoom waa xabasha ñoom moom
ñoo moomoon yaman wala ñooy yilifoon yaman bañ fa nekkee noona Ariyaat ku ñuy wax Ariyaat moo fa njëkk a am nguur gu dëgër nekk fa ay at ba mujj nag Abraha al Ashram daal di xuloo ak moom Abraha nag ab soldaar la woon nag ci soldaari Ariyaat mi nga xam ne moom la buurub Xabasa yabaloon mu ñëw Xabasa fexe moom la buurub Xabasa yabaloon mu ñëw Yaman fexe ba not waa Yaman dégg nga léegi nag Abraha ci ay soldaaram la bokkoon mujj nag ñu am ay xuloo ba Abraha génn daa di am ab kuréelu boppam ci biir soldaar bi am ci soldaar yi nag ñoo xam ne moom ñi ngi des ba léegi di ànd ak Ariyaat ba léegi nag coow yu bari lool ba mujj kuréelu ñu bëgg a xeexoo ñoom ñaar Abraha ànd ak kuréelam Ariyaat ànd ak kuréelam nga xam ne ñaari armée yi muy armée Xabasa bi nekkoon Yaman armée bi ci boppam ñoo bëggoon a xeex ci seen biir bañ demee ba ñaari kuréel yi jegee bay bëgg a xeex Abraha daal di yónnee ci Ariyaat daa ne ko xam nga ñaari armée yii di xeexoo ci seen biir bu ko defee doole yi waa Xabasa di néew doole loolu amul njariñ pour lu gën a gaaw nañ noppal nit ñi maag yow ñu tase man mi nga xamee ne maa jiite sama kuréel ak yow mi jiite sa kuréel yow Ariyaat moom Abraha ak Ariyaat mu ne ko Abraha moo ko wax loolu ne ko nañ daje ku ci gañee moroomam rek ñu xam ne yaa am dëgg bu ko defee sab kuréel daal dem toppi kala gañe Ariyaat daat koy yónnee waat daal ne ko wax nga dëgg li nga wax de lu yanu maanaa la ñu daal di génn ñoom ñaar daje bañ dajee fekk Ariyaat yoroon na xeej bu gudd ci la ko daal di jam Abraha ca yéen ya ba xaañ ko ci xaañ bu ñàng ci lañ ko tuddee al ashram ndax dagg-dagg boobu nekkoon ci jëbi ci la yàqe jëbi ak bakkan bi ak bët yi lépp ci xeej boobu noonu dégg nga léegi nag fekk Abraha itam bi muy génn dafa amoon benn bëkk néegam ku ñuy wax Atawda kum àndaloon Atawda moom moo gaaw rek daal di songu Ariyaat ray ko soldaari Abraha yëpp daal di ñëw soldaari Ariyaat yëpp daal di ñëw ànd ak Abraha mujj Abraha daal di yilif Yaman waaw waaye teewul mi ngi ci ron nguurug Najaashi muy buurub Éthiopie Najaashi nag mere woon na ko sax ci ray googu mu rayoon Ariyaat waaye moom def nay pexe ci xisa bu gudd la waaye mu def nay pexe daal bu mujj mu mujj jubawaat ak moom léegi bi mu jubawaatee ak moom nag Abraha bëgg koo neexal fekk ñoom ci diine nasaraan lañ nekkoon Abraha daat fay tabax ab église bu rëy église boo xam ne musee futa gis bu mel noonu ci jamono yooya ba mu ko defee ba noppi ngir neexale ko rek ngir bëgg mu gën ko faa dëgëral daal di bind yónnee ko ne ko tabaxal naa la fii ab église bu rafet boo xam ne lu ma man dinaa ko ci def fexe ba arab yi niñ may rombe fii di dem di aji seen néeg boobu nekk Màkka duñ ko defati dañuy ñëw di aj si fii léegi nag loolu métti wax jooju mu wax de daal di wax ne dinaa def lu ma man ba wëlbati ajuk arab yi ci sama église bi loolu métti arab yi ñu mer ci lool bu mujj waajoo xam ne ci banu Fuqaym ibn Adi la bokk daa ci mer daa ne man dinaa fayul arab yëpp daa di fexe bàyyi ba kii rek daa di ñëw daal cay def dara daal fay def dara ci église ba dégg nga ba mu noppee daal di gaaw daw dem ci ay mbokkam Abraha ak waa Éthiopie ak waa Xabasa yi nekkoon Yaman kenn gisu ko ñu daal koy wax Abraha ni ko kii kat am na ku ñëw mu daal di def dara
mu def mooy def ay ginnaaw kër rek ci sa église bi mu ne ku def lii ñu ne ko waaw lii de ki ko def nee na dafa dégg nga ne dinaa wëlbati ajuk arab yi ci sama église bi loo tax mu mera la ba tax mu daal di ñëw daal fii def lii Abraha daal di mer nag daan ne léegi li gën a gaaw sax dinaa dem ba ci seen néeg boobu ma màbbu ko benn yoon mu jeex xanaa bu ñu amatul néeg buñ dem kon li ma waxoon dana dikk daal mooy arab yi dana ñëw di aj ci sama église bi daal tàmbali waaj nag wut ay ñay ak jumtukaay yu bari dégg daal di dem nag ngir màbbi kaaba gi arab yi nag biñ déggee ne mi ngi dem ngir màbbi kaaba gi dañoo jàpp ne ñoom dañoo jàpp ne kii moom xeex ak moom lu leen war la ndax néeg bi seen ndonoy maam la muy Ismaïl seen maam moom la ko yàlla tabax loo woon wa id yarfa ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismaïl kon loo tax waruñu ko bàyyi mu di ko màbbu léegi mu am ñenn ci ñoo xam ne ci tànnee fi yaman lañ bokkoon ku ñuy wax Zu Nafar jiite leen Zu Nafar moo jiite woon mbooloom waa yaman daal di génn nag di jàmmaarloog Abraha wan ko ne ko danañ xeex ak yow duñ la bàyyi ngay dem di toji kaaba gi waaye boobu Abraha dafa am doole lool mu gañe leen gañe mbooloo moomu àndoon ak Zu Nafar bañ jàpp Zu Nafar andil ko dégg nga ñu andi ko mu nekk kuñ yeew mu nar koo rey Zu Nafar ne ko teg maa bañ a rey man kenn nit kii rey gi may rey amul la njariñ boo ma fi bàyyee mën naa laa amal njariñ de mën naa am mu am loo bëgg a xam ma mën la cee dimbale Abraha nag ñu ngi koy tàgg naan dafa nekkoon ku lewet waaye lewetam gi de amalu ko njariñ lewet goo xam da koy yóbbi ci musiba da koy yóbbi ci amut xel lewet amut xel ba nga xamee ne loo xamee ne ñi amul xel sax xam nañ ko te moom xamu ko idi abal fiilu kam ra'ayna ma laysa yaqilu qad ul hima ma laysa yulhamu al-uqalaa'u idi abal fiilu ma ata saaxibul fiili dégg nga noonu ko borom xam si waxee mu rafet lewetam gi amul njëriñ neen daal ala kulli xaal bi mu ko waxee loolu ci la ko daal di jéggal léegi gannaaw mu continuer rek di dem jëm Màkka waaye ne day toj kaaba gi ba mu demee ba àgg ci suufu su waa Xasam ku ñuy wax Nufayl ibnu Habib daal di génn ak ay mbooloo yu bokk ci waa Xasam ñaari qabila yooyu muy Shahraan ak Naahis ñaari qabila yi Xasam lañ ñoo génn ànd ak Nufayl ibnu Habib moom ñu daal di ñëw jàmmaarloog Abraha gañe leen ñu daal koy jàppal Nufayl ibnu Habib moom nga xam ne moo jiite woon ñaari qabila yi Xasam yooyu te mooy Shahraan ak Naahis ñu andil ko Nufaylu moomu biñ ko andee mu koy bëgg a rey Nufayl ibnu Habib ne ko bu ma rey man mën naa laa tegtal la yoon wi waaw ñi ngay def ba àgg ci suufu arab yi ñi ngay def ba àgg màkk mën naa la koo tegtal ndax yow xamoo yoon wi dégg nga mu daal koy bàyyi ñu téye ko mu ànd ak moom mu di ko tegtal yoon wi ba mu ñëwee ba agsi Taif nag Mas'ud ibnu Mu'attib nga xam ne ci kilifay Saqif la bokk ci kilifay Taif la bokk moom dafa génn moom bi mu ñëwee daanaka dafa wommatu moom daan ne ko ñun de say jaam lañ rek lépp loo wax ñu ngi koy dégg lépp loo wax ñu ngi koy topp li nga bëgg a def nii jéemuñoo dox sa digg ak moom sax dégg nga naan ko maanaam néeg bi nga bëgg a toj du suñ néeg bii de fekk ñoom dafa am néeg seen néegu xërëm ba fa nekkoon moom la jublu mu ne ko néeg bi nga bëgg a toj du néeg bii waaye yow néeg bi nga wax ne moom ngay toj Màkka la nekk daan ne ko dinañ la booleeg ñu lay tegtal yoon wi xam nga loolu doy na waar lool léegi nag daal di yebal ku ñuy wax Abu Rigal
ñoom waa Taif moom lañ yabal mu ànd ak Abraha ngir di ko wan yoon wi léegi Abraha daal di jóge Taif jëm Màkka daal di ànd ak Abu Rigaal moom ngir mu koy wan yoon wi bañ àggee fa ñuy wax Mugammis foofu la Abu Rigaal faatoo loo tax arab yi daan faral di sànni ay xeer ci bàmmeelu Abu Rigaal moom dégg nga